ku baax ku tedd ki noo ngi lay siyaare bu baax te di nuyu ci turu sëriñ Bassirou moom sëñ Fallu ak mboolem ñi ànd ak moom ci liggéey bii di leen liggéeyal ci alquran mi nga xam ne mooy tool bu sëriñ bi te sun borom donnale ko moomale ko defal ko ci lu mu mës a defal kenn mu def ci lu kenn mës a def mbooloo mi ànd nag di ko ci liggéeyal ci tool boobu ñoo ànd ak man ngir siyaare si la ak sant si la ci li ñu weesu lépp bi nga xamee ne danga fay nekk ak say kilifa doon seen jëwriñ luñ mas a nekk lu ne ànd nañ ci ak yow bi nga demee ba doon sëriñ bi it buñ jaaxlee ci seenub liggéey dañuy dellusi ba ci yow leeral la fi ñu toll nag li ma ci njëkk a fàttaliku te barab bii tax sama xel dem ci mooy man mii li ma ci dugal mooy damay doomi sëñ daara sëñ Sohaybu bi mu doonee doomi sëriñ bi ci boppam daa féetewoo jàngale mu dib liggéeyam kon doomi sëñ daara laal lu laal daara laal ma waaye dafa mas a ñëw tiib gii seeti sëriñ Bassirou sa waajur wu tedd bu baax woowee bàyyi gi bàyyi woon tukki booba tax biñ ko yëgalee mu ne ndax day saaliwu damaa defe ne ma dikki dafa juum mu ne ko moo ne Sohaybu de dafa naa ne saaliwu xoolaat ko bu baax xoolaat ko muy moom mu naa bisimilah kon mu nuyoo mu ne ko mbaa jàmm la lu xew mu ne ko jàmm la xanaa namm la ba mëntumaa toog rek moo tax ma seet si la yaakaar la jiitu loolu dana jege ñaar fukk wala ñaar fukk ak lu topp yu mu gëj Mbàkke waaw ne bi mu egsee Mbàkke sax dafa soppi ko ci moom lool ndax gëj gu mu fa gëj yaakaar li may wax lépp yaa ma koy gën a xam ndax daw leen gëjee te daa ngeen waxtaan waaye nit ñi laa bëgg ñu xam li may wax mu ne ko waaw waaye yow moom del toog rek ndax li ñu war a ne li ñu bëgg a ne ñun ñëpp war ci aane yaanu ca nekkal te mooy alxuraan kon nag ñëpp la war a seet si waaye war a seeti kenn yow toogal te ne ci liggéey ba rek liggéey boobee mu ne nag te ñoo ñëpp ñu nangul ko moo ma may tey jii ma mën a ànd ak waa alxuraan ñëw seet si la seen bat xonq na jaaxle nañ jàq nañ fam nañ kenn ci ñoom tëj ko tëj doomi daara tëj waajur ya te mel ne nar nañ leen a toroxal ngir liggéey li ñuy liggéeyal alxuraan te yemut ci loolu njëkkoon naa am te mi ngi wéy di am te gag nañ jaaxle nañ toolub jàmbur nag boo ciy liggéey ba gis loo xamul da ngay dem ci borom tool ba yëgal ko ndax yaa fi nekkal sëriñ bi te sëriñ bi moom alxuraan maa ngi fàttaliku bis boo xam ne biñ indee article yoo xam ne arrangé wu daara yi la leen neex lañ ca bind te loolu bu wéyee du baax ci daara dañoo ñëw ma ànd ñu ba sëñ Sidi Muxtaar ñu leeral ko mu ne ma demal ngeen dellu te seen xel dal sama bakkan du ko fekke liñ ci wax du am danaa ci taxaw bay ba ngeen dem sama bakkan du ko fekk seen kanam yéen ñëpp yaakaar naa ma jàpp ne loolee mu ca def it yéen a àndandoo liggéey ba ndax lu ma sane lu ne yéen a ko ànd te lu mu def yow la ko defal te foofee mu ne it fi nga ne nga dolli ci nag yow sa waaru bopp woo xam ne alxuraan dafa bokk sëb liggéey xam-xam dafa bokk sëb liggéey ku la xam-xam loolu lii nag di loo xam ne ñaari yëfa ci am dangaa yilif njaboot gépp sañ leen a digal di puso it buy ñawee ne ko sa waajur wa nekkee woon ba gis nañ ci réew mi li nga fi ñaw lépp lu jaaxaloon ñëpp la kon bu ñu demee ba alxuraan jaaxle war nañoo ñëw boo leen digalee ñu def boo leen teree ñu bàyyi sart yi nga xam ne nag moo dox seen digg ak loi yi te loi yi mën naa ne li ci ëpp ay organisme international la yoo xam ne doxuñ ci lislaam atte woowuñ ci lislaam te waman lam yaxkum bi ma ansala allah fa ulaika humul zalimun wala fa ulaika humul kafirun wala fa ulaika humul fasiqun loi yoo xam ne ay nit a daje ba mu neex leen ñu ànd ko bind bu ëllëgee mën nañoo xëy dindiwaat ko nitug lislaam du ca mën a tënku 100% maslaa ko cay bàyyee waaye du doon lu mën a tënku mu mel ne nag loi yooyu yi dañoo moomut seen bopp ba di ci tënku loi yi ci bitim réew lay jóge ba tënkaali leen waaye lam leen di tënke mooy da leen di won ne gone gi kenn waru koo tëj gone gi kenn waru koo jëng moom yi nag di lu fi yàgg neexu fee dinni neexut a bàyyiloo nit ñi
lu dul nag muy sa ndigal ñoom ñii boo leen ne bàyyi leen jéng ñu ba ko ñi leen koy tere it boo leen ne bàyyi leen ñu continuer jéng bi ñu ba ko ñu bàyyi leen ñu continuer waaye daal li ma gis mooy buñ ci waxut duñ jóg ci lii di jaaxle bisu seen ñu jàpp kenn ñu ànd ak ñoom ñëw ci yow te loolu moom dañ ko war a lijjanti mu féete boor benn yoon mu jeex njaboot gi yow la ñuy déglu boo joxee sa kàddu ne digal naa leen ngeen bàyyi jéng kenn bañ a jéngati mu jeex mën nga leen bu la soobee it nga wax ak ñi leen koy tere leen bàyyi leen ñu am jàmm ñoo xam nu ñuy yare seen i njaboot ñu yare ko di waaye daal jaaxle nañ jàq nañ te yaa fi sës kii nga xam ne jàpp nañ ko itam bu ñu sañoon lañ ci bëgg ñoom duñ ko ci am ndax buñ ko ci amee muy kersa ci ñoom di gàcce ci ñoom te mooy dañ ko fekk ci liggéeyam jàpp ko tëj ko toroxal ko fa waajur yi jàppale leen toroxal leen te suba dañ koy atte lislaam nag bëtam xonq na te yaa fi nekkal sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa fi nekkal yonent bi yor lislaam kon nag ñoom biñ jaaxlee tamay doomi daara moo tax ma ànd ak ñoom ñëw ci yow xamal la ne ñii jaaxlee tax ñu ñëw te bu moog la ko jébbalee man wàcc naa loo leen wax ñu def loo leen tere ñu bàyyi ñun itam noo ngi jéggalu kàddu yi dañoo jaaxle te amuñ dul yow rek moo tax ñu ànd ak ñoom ñëw jërëjëf. xalaat yi yëpp it maa ngi ci. alhamdulilah. dafa am fu mu leen di nekk nag. lii sax daanaka mën na koo doon. yónnee naa ci. nañ bàyyi ba xam. nu ñuy def nu ñuy àtte. foofu moom mën naa doon tàmbale. te lu mel noonu laa doon nekk. loolu lii yàgg naa ko xalaat bu yàgg. yàgg naa ko xalaat bu yàgg ndax suñu daje mu rëy moom fi defoon Touba. ba suñu Abdou Aziz. Touré boo waxee lu ma ko wax. waaw dégg naa ko tey jii rek waxtaan bi sax dégg naa ko tey jii rek. loolu moo ne ci man ba léegi. boobu ba tiit maa ngi ci. waaye dafa am bu ma leen di nekk rek. néeg gi nag loo mën naa bañ a yàgg. ndax maa ngi leen déglu ci àtte boobu. bu ñu àttee ba noppi. danaa xam ne. alhamdulilah alhamdulilah. xalaat ji ma xam ne maa ngi ci woon. muy xalaat ji. danaa seet. na ma ko ànd ak bokk yi. jullit yi fi ne bokk kilifa diine yi fi nekk. ñu waxtaan. wax leen bëgg. wax leen bañ. nos ko. loolu foofu rek la ñu ndax mbirum réew la. du mbirum moo xam ne dañuy wax rek mbirum réew la. mbirum doxinu réew la. te réew mi wax dëgg yàlla réewum lislaam ba 95% lislaam kon luñ ci amatul lu dul nag faj ci lu naqari loolu suñu bakkan mënu ko war ko mën a fekke ndeysaan suñu bakkan mënu ko mën a fekke ndax alxuraan rek la am wallahi lislaam rek la am wallahi kon loolu na ngeen xam ne ci ngeen ma fekk fi ngeen ma fekk nii ko suñu waxee nii la ci nekkee ba ànd ceeg moom ci ngeen ma fekk loolu moom maa ngi ci waaw lii ma leen wax fekkoon na ma wax ko sama làmmiñ ma wax ne am na loo xam ne buñ ci àggee man danaa woote kilifa diine yëpp ci Tuuba teral leen nu waxtaan seet lan bëgg ak lan bañ mu déposé ko moo xam ci président la jëm moo xam assemblée la jëm loolu rek koy faj waaye wax yii génn du tëj génn du ko attee ak jëf loolu koy dañ koy delloo ci yoon dañ koy delloo ci yoon constitution bi ci dañ koy delloo waaw benn ñu nangul ñu liñ bëgg wala ñu soppi soppi seen constitution rek wala nangu jërëjëf Mbacke jërëjëf ñaar yi rek jërëjëf Mbacke loolu moom fi ngeen jigéen ma fekk maa ngi ma soññ jërëjëf Mbacke waaw loolu rek la dafa am fu ma leen doon nekk rek dafa am fu ma leen nekk rek fu ma leen di nekk rek waaye nit loolu ginnaaw daa ngi atte suba maa ngi déglu atte bi rek nañu atte ba noppi benn bu fekkee ñu woyefal bàyyi du tee ma continuer xalaat ci moom seen ñu seet nan ko nañu mën a amee waaye bu fekkente ne nag at ni seen at def lañu bëgg a def kooku du ma ko du yàgg bis laay daal di woote kilifa diine yëpp ma tere leen fii wax alhamdulilah loolu ci ngeen ma fekk jërëjëf Mbacke jërëjëf waaye nag dal nga suñu xel lool dal nga suñu xel lool dëggal nga suñu yaakaar jërëjëf dafa fekk ne maslaa rek il faut que nu maslaa waaye nag mën noo ñàkk nag am na loo xam ne mën nu ko ñàkk fu mu yem am fu mu war a yem loo xam ne mën nu ko ñàkk te loolu dañ koy topp dëgg dañ koy topp ak ñoom muy doxinu réew waaw ba mu dellu ci ñu ànd ak ñun ci ñu bëgg wala ñu ko topp ko si tawarkal war na leen rawatina Sénégal gii Sëñ Tuubaa nag kooku moom wóorul la mu alxuraan wóoru ci am mën a mun dara alhamdulilah
Moussa jot na cant gi waaw. sëriñ bi asalaamaaleykum. ngi lay nuyu bu baax ci turu mbooloo mi. di la ziyaara bu baax. di la jéggalu bu baax. alhamdulilah. di feddali suñu njëbbal ak suñu taalibe ci yow. gis ci yow rek jëmmi sëriñ Tuubaa ji. gis ci pas-pasam ba gis ci bëggam ga. gis ci liggéeyam ba. yàlla na nga fi yàgg lool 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 te wér lool naadam yi nga yóbbu ko yëpp ba mu sës rëkk. te ñu ànd ko yow. suñu xel dal na suñu xol sedd na. dañoo waxoon ne buñ dikkee fii fi yow. bëgg nga dikk sëb nopp. loola ñun suñu aajo faju na. man nga ci zahir man nga ci baatin. benn bu nekk boo ci jógee aajo dina faju. te kaddu yi ñu fekk nga wax ko. te saa bu ñu masee tase ak yow wax nga ko. xam na ne yow yaa ngi ci nga nekk. ci lañ lay fekk bu ñu demee ci lañ lay bàyyi. kon gëm nañ ne yow. yaay suñu wéttal. yaay suñu ndimbal. yaay suñu jëwriñ. te mat nga lépp sëkk. kon ñu ngi ci sa gannaaw di la yaakaar te wéeru ci yow di la laqoo te di la ñaanal faw di la seedil Cheikh Abdou Samad mii. sànq ci yor dama ko nuyu mu ne ma gëj naa laa gis ma ne ko jàmm bari rek. waaye saa bu jàmm ñàkkee da nga ma gis da nga gis sa morom saa bu bët xonqee ba suñu xel dem ci yow suñu xel dem ci moom def ko muy suñu hamzatu wasl boo xam ne suñu diggante yow moo fi dox saa su nekk te yitte ji ñu am daara yitte ji mu am mooy yitteem moo tax moom it ñu ngi koy di la seedaloo ci sa kanam di ko ñaanal di sàkku nga ñaanal ko ba nga xam ne yéenam yii mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp dina àgg di sant bu baax di gërëm bu baax. wala ngeen xam ne ñun daal kenn leen ci yéen rek loolu rek mooy li ci am solo kon. ndeysaan